suñu mbokk internet Baol TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di leen kontaane di leen jox seen wàccuwaay dimanche 26 juin 2022 Petit Production moo fi woote ak LP diggante Ada Fass Coly Faye 2 ñu nekkoon ci wàccaay bi préparation Coly Faye toj na nen Coly Faye toj na nen Ada Fass Coly Faye Ada Fass a ngi toj nen ay waay ñi ñu ngi yàq nen yàq nañ cuuj ma ne ko ñu ngi yàq nen xaw ma ku ci omelette ku ne toj nen yàq nga cuuj Ada Fass Coly Faye dañoo ñeme wante ñaari xale yi Ada Fass Coly Faye dañoo ñeme wante ñoom ñaar supporter yëpp jug nañ lan mooy xew maa ngi nuyu waa marché Dior di nuyu diaspora bi di kontaan ci ñëpp gis naa seen taxawaay ci man bégee naa leen gis naa cadeau yi message yi gis naa lépp maa ngi leen di bégee man Mama National bégee naa leen de yàlla xam na loolu yàlla mi am fa yàlla na ma leen yàlla fayal wéetuma Ndakaaru comme ni ko mairie di waxee Ada Fass a ngi jat Coly Faye a ngi kàbbar arbitre a ngi wax ak ñoom diggante Ada Fass Coly Faye 2 Coly Faye moo ñu woon ginnaaw Ada moo jàkkaarloog ñun arbitre nee na ko pare ngeen mu ngi laaj gaay arbitre sifflé na diggante Coly Faye 2 Ada Fass waaw arbitre sifflé na 20h39 diggante Coly Faye Ada Fass ñu ngay lewaatoo lu waay doon jaay tey mu lamb kii teg gauche kii teg droite garde normal fausse garde ñaari xale yi lewaatoo déglu wante Ada Fass jógee ci ki nga xamante ne mooy Jokkel Coly Faye 2 jógee ci ki nga xamante ne mooy général bu Fass ñoom ñaar ñu daje lamb du maas dabante la ñaari xale yaa ngi ci géew bi Ada Fass Coly Faye 2 ñu ngay lewaatoo Ada Fass wàcc luy xew ci ñoom ñaar Fass jàmm gën Ada Fass Coly nee nañ runkum daje nañ puusante ay waay ñoom ñaar luy xew diggante Ada Fass Coly Faye 2 Ada Fass Coly Faye 2 Ada Fass moo nekk suñ loxo ndeyjoor Coly Faye lu mu bëgg kaa ñu jeexal ko la bëgg xeex wala song wala lu mu bëgg Ada ngi liir combat bi lamb ji lay liir Ada Coly Faye ñoom ñaar mu mel ni lamb ji laaju sor ko Ada Fass Coly Faye 2 bëreegum nañ 2 minutes ndax arbitre mu ngi sifflé 20h39 ñu ngi ci 41 Ada Fass Coly Faye 2 bëre leen stade bi nee na sele woykat dina ngeen di dégg dagg nañ ko xaaj géew gi nee naa leen saako yi fekkiwul kenn ku dem yaa leen fekk Coly Faye loo bëgg ñoom ñaar jàppante Ada Coly Faye 2 hee bi lamb tey du yomb lamb ji Ada Fass Coly Faye 2 door Coly yónnee na ko ku ma ne ko Coly jokkaas na ko Ada Fass Coly Faye 2 diggante Ada Fass Coly Faye 2 ñoom ñaar ñu ngay lewaatoo jàppante foofu baaraam
Ama la